بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه وموالاه mbokk yi ñuy déglu wala ñu nuy seetaan ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ndokkeel jullit yépp ci weeru màgg bu tedd wi ñu nekk di ñaan yàlla tabaraka wa taala mu nangul nu mbooleem jaamu yàlla yi te jéggal nu mbooleem rëcc-rëcc yi dañ teewaat ko at yu bari. ñu am mbégte bu baax teewaat ci jataay bi ni ko ñépp miine di kuréelu Al Wafa baaxoo def rek ci weer wi jataay yi xam-xam ngir dundal ko ak tasaare ko. ñu ñaan yàlla mu barkeel liggéey bi. noonu lañ amee mbégte tey jii dalal suñ mbokk mu baax yaakaar naa ñu bari miin nañ ko ci ay jataay yum baaxoo amal ci télé yi wala rajo yi
ngir di wax ay xam-xam yoo xam ne day jariñ réew mi muy sëñ Clédor Sène moom lañ dalal fii ci jataay bi ngir seq ak moom waxtaan mu war a dikk ak ñun nag ci tomb bu am solo boo xam ne kenn ku nekk ci ñun yaakaar naa di nga ko bàyyee xel bu baax ndax li muy waxtaane kenn ku nekk ci ñun la yitteel ndax koom-koom Sénégal wala suufu Sénégal koom-koom mi ci nekk yaakaar naa képp kuy ab sénégalais soxla nga ci ay xam-xam ak ay leeral tomb boobu nag la war a waxtaanee ñun mooy les ressources naturelles du Sénégal mawariduna at-tabi'iyya mooy suufu Sénégal ndëxañteef yu am solo yi ci yàlla def ci wàllu mbell ak yu ni mel kon ñi ngi koy ndokkeel bu baax di ko massawu ci coono yi ngir njëkkanteeg waxtu wi rek ñu wax tuuti ci ay jaar-jaaram ak yëngutoom moom miñ war a seqal jataay bi buñ ko doon xam ne dañuy wax ne Ndakaaru la fekk baax fa la juddoo ci 1961 ginnaaw diir bu néew nag ngir way juróom wu góor da doon liggéey ak état ci loolu la yàlla dogale ñu affecté ko France ci Marseille ci noonu bi way juróom di dem mu yóbbaale ko mook ay rakkam ak way juróom bu jigéen ginnaaw diir bu néew lañ fa def ci 1966 ñu dellusiwaat ci réew mi ci Ndakaaru way juróom ñu jox ko benn centre boo xam ne dañ fa doon yar ay ndaw ñu tudde ko centre ndaw yu tëyi tudde woon ko kaw gi mu jiite ko moom mii ci biir centre boobu fa la nekk fa la yaroo fa la doon jóge it di jàngi mu doon jàngi ci benn école ci biir Dakar ci Derklé foofu la defee primaire am ba yàlla dogal fa la amee entrée en sixième moom ginnaaw loolu mu dugg lycée Blaise Diagne def fa cinquième am ak sixième waaye it yàlla dogal mu génnaat réew mi dem réewum Togo foofu la àggale wàllu collège am ba troisième ci 1979 la dellusiwaat ci biir réew mi nekk ci benn école bu tudd cours privé Iba Guèye nekk ci Dakar ba tey Point E foofu la amee baccalauréat ginnaaw bi mu amee bac nag lañ ko orienté ci daara ju kawe jooju muy université Cheikh Anta Diop ci faculté des sciences mu nekk foofu di jàng science économique foofu lañ ko orienté mu nekk fa di fa jàng ginnaaw diir bu am solo mu quitté foofu it dem ngir def benn formation informatique ci 1984 ci biir bi mu nekkee ci biir formation informatique dafa laaj nga xereñe njàngum anglais ndax programmation yi ci nekk day laaj nga xam wàllu anglais ci loolu la dem ci institut britannique ngir jàng mu continuer foofu di fa jàng ba am fa ay diplôme yu kawe kawe ci bi muy jàng yooyu defaale na formation comptabilité loolu sax moo ko may yàlla baaxe ko mu dugg biir Senelec liggéey ak ñoom ci ay liggéey yu am solo xam ne département informatique ba moom mii mooy ki ko doon saytu ndaw ñu bari ñu fa doon liggéey ci loxoom lañ doon jaar ba tey moom mi ñu war a seqal waxtaan wi mën nañoo wax ne moom éducateur la loolu xam naa ñu bari miinuñ ko ci moom waaye ba tey moniteur de collectivité éducative la maanaam ndaw ñi nga xam ne bu vacances jotee léeg-léeg dañuy soxlawoo ñu génne leen jàngal leen defal leen ay formation ngir yee leen dugalaat leen ci société bi moom mii ku xereñe wàllu woowu la waaye yàlla dogal ci 93 wala ci 88 yàlla teg ko ay natt bam dugg ci kaso bi waaye mel na ne foofu nag fi la ko yàlla defale tawfeex xam ne mën nañoo wax ne moom gëstukat la foofu ci diir bu mu nekk foofu ci la def ay gëstu yu yaatoo yaatu nga xam ne lim jàng ci wàllu alquran ak lu mel ne xam-xamu fiq foofu la ko yàlla dogalee foofu la ko jànge waaye thème bi mu war a seq ak ñun tey waxtaane ko mel na ne gëstu yu am solo yi mu ci def nga xam ne képp ku koy topp xam nga ne li muy wax lu mu xam la ci ay preuve yu leer nañ ñi la koy teg mel na ne foofu la ko yàlla defale tawfeex gëstu yu yaatoo yaatu mu amal ko fa ba am ci xam-xam yu wér a wér kon moom lañ war a seqal jataay bi ci thème bu am solo boobu ñuy ñaan yàlla mu defal ko tawfeex
ba lépp lu mu bëgg a leeral mu leeral ko te njariñu ci njariñ lu am solo. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di gërëm waa Al Wafa yi di njëkk nuyu suñu sang yu tedd yi ñu dalal di am mbégte am ak yéen jotaay bi tey nga xam ni lu am solo ci man la parce que xalaatuma woon ni ba daaru ñu ngi ñuy bàyyi xel pour ñu waxtaanee li ñu bokk muy ressources naturelles yi loolu nag man dama ko def xidma sama mission pour li ma ciy jukki li ma ciy xam ma koy partager ak askan bi man bi may ñëw sax pétrole ak gaz laa jàppoon mais gannaaw gi bi ñu yónnee affiche bi ma gis ni ressources naturelles yépp la loolu du problème ci man moo tax partagé naa ak Serigne Ndiaye je crois pour bu fekkee ni am ngeen groupe WhatsApp wala lu ngeen ko mën a wisaare benn catalogue boo xam ni jàppandi na bu direction des mines publié te nit ñi dañ dul dem ci information yi ci xibaar bi buy listé lépp li nga xam ne Sénégal am na ko ci ressources naturelles su ma ci teeloon a jublu kon heure bi dina fekk mu nekk seen téléphone yéen ñëpp nga xam ni li may wax dañ koy xoolandoo tegandoo ci suñu baaraam pour compréhension bi gën a yomb léegi dañuy dugg directement ci waxtaan bi ressources naturelles du lu ñu daan waxtaane Sénégal te loolu yaakaar naa ni moo yore lu bari ci koomu Sénégal ci jamonoy Senghor kenn daawul waxtaane ressources naturelles ci jamonoy Abdou Diouf daawuñu ko waxtaane ci jamonoy Ablaye Wade sax daawuñu ko waxtaane donc ci jamonoy Macky Sall ci laa xëy dégg ab premier ministre maa ngi jaale premier ministre Boun Abdallah Dionne mi nga xam ni sànq la ñu yéeg wàññeekoom di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana nguur gi ni woon may ñu woon kenn pour mu wax ci pétrole ak ci gaz te ñu ci expert ci laa dogu nag pour génn di ci wax parce que man bëgguma ku ma tënk bëgguma ku ma xub te moo ne day kenn xalaatu woon sax ni am naa ci woon lu ma ci xam donc jamono jooju ba léegi maa ngi wax ci pétrole ak gaz mais ak ci ressources naturelles yépp yàlla nag daf ñu baaxee presque lépp li nga xam ne mooy ressources naturelles yi nekk ci àddina néew na lu ci amul Sénégal Serigne Ndiaye bu fekkee ni jot nga catalogue bi nga partagé ko ak ñi nga mën a jot ñu ubbi ko xool gis ni yàlla wàccoon ak ñun yàgg na parce que depuis indépendance ba léegi ñu ngi exploité fii ay ressources yoo xam ne li tax man ma ci xar sama tànk tubéy li ci sonn c'est que dafa jëriñul askan bi dafa jëriñ nguur yi fii nekk ñoo koy jëriñoo ak tubaab yi ko soxla tubaab yi dañuy ñëw
xaatim contrat ak nguur gi jox leen xaalis léegi jël suñu alal yóbbu seen dëkk dem defar duñ ko sax defaree fii bu ko defee ñi nekk ci nguur gi dinañu am xaalis tubaab itam dinañu am lu ñu bëgg mais askan bi du ci gis bopp. jamono ji nag dañuy soppi constitution bi bind ci ni ressources naturelles yi askan bi moo ko moom les ressources naturelles appartiennent au peuple ki moom nag war na am sañ-sañu saytu li mu moom loolu moo waral suñu jotaay bi fii léegi direction de la géologie dafa génnee benn fiche boo xam ne daf ci tënk lépp loo xam ne am na fi ci ressource naturelle day yaatu pour ñu wax lépp mais buñ ko doon lim da ngeen di gis ni yàlla wàccoo na ak ñun parce que ba ci matériaux de construction maanaam béton bu ñuul bi sax ak bu weex bi ressource naturelle la parce que am na ay dëkku naar yu ko amul yoo xam ne bu ñuy tabax béton bu ñuul bi jamonoy Abdou Diouf dañ ko daan jël fii port pour yóbbu ko ci pays émergents yi ñu koy tabaxee comme ni ñu doon jëlee gerte yi ci seko yi noonu lañ doon jëlee béton bi ci port bi pour di ko exporter parce que am na ñu amul xeer bu ñuul boobu ñuy wax basalte te moo gën a dëgër ci béton yi kon loolu ressource naturelle la. am nañu calcaire lu mel ni kew nga xam ni moom la ñuy defaree ciment du jeex Sénégal alum kaañ bi yëpp moom la Sénégal yëpp moom la région yëpp am nañu calcaire Sénégal kon loolu tamit ressource naturelle la parce que ciment bi ñu tabaxee Sénégal yëpp indépendance ba léegi en tout cas ba 2000 la ñu doog a am beneen cimenterie bu dul Sococim parce que Sococim mu ngi fi depuis 1948 di defar ciment ci suñu matière première boo xam ne fa mu ko doon wutee di ko fa amee ba léegi mu ngi ko fay am parce que exploitation bi amul app ci xóotaay c'est exploitable indéfiniment en profondeur maanaam ci xóotaay mën nga commencer waxi mais mën nga dem ba fu la neex kon Sococim fa mu daan amee ba léegi mu ngi fay am matière première maanaam kew gi muy wal calcaire bi pour defar ci ciment pour di ñu ko jaay ñun te tubaab a ko moom état bi 10% yi mu ci amoon sax jaay na ko Tëngéej boo fa rombee amul benn suqaliku amul benn développement pënd bu gëri rek nga fay gis te alal ju weex tàll la parce que li ñu tabaxee Sénégal yépp fa la jóge booy jógee Dakar ba Kulikoro foo jëm foo sànni sa bët ciment ngay gis ak béton lépp li wër doomu aadama fu mu nekk ni ay taax laa ki tali te loolu li koy defar day jur xaalis bu bari ñu sàggane ko dana ëpp sax pétrole xaalis ciment léegi yàlla baaxee nañu ñaareeli cimenterie boo xam ne ab naara ko moom bu tudd Layus donte am na carte d'identité Sénégal waaye xaalisam du fi toog ñu am ñetteeli cimenterie boo xam ne tamit Dangote moo ko moom nigérian kooku tam xaalisam Nigéria lay dem waaw lan moo tax ñun mënuñu am sax cimenterie nationale te ressource bi du fi jeex parce que kuy jël autoroute à péage bi di jëm booru Mbour ak Thiès di nga gis foofu suuf si dafa sutante fu suuf sutantee rek ressource moo fa nekk te boo xoolee weex-weex bi nekk ci kaw crête yi loolu mooy calcaire bi en fait ciment du Sahel ci loolu la installé moom montagne la tiim moom tolloogul sax ci niveau suuf si te Sococim depuis 48 ba léegi moom tiimul woon montagne de mais ba léegi mu ngi am kon xoolal li fi nekk ci dayoo ci ressource waaye dañu indi 4e cimenterie bu fi nar a ñëw na ba pare installé nañu ba pare ay marocains yu tudd Cimaf lañu ñoo xam ne ñoo ëpp doole Sococim ak Dangote boo leen boolee léegi ana ñun suñu secteur privé national ana suñu nguur ndax ñun dañuy continuer di joxe li ñu am ay doxandéem di ko liggéey di ñu ko jaay ñu naan ciment bi yokk nañ ko cher na wala boog dañuy sàkk yeneen yoon yoo xam ne
suñu koom-koom suñu ressource naturelle danañ ñu mën a jëriñ. lii de moo tax ma xaw cee sonn parce que dafa metti ci xol nga gis ni li ñuy jëfandikoo suñu dëkk lay jóge doxandéem bi ñëw ñu jox ko mu am lu mu compal nguur gi ñoom ñu ciy gis seen bopp askan bi ñu koy teg benn xeetu nooteel parce que ciment bu demee ba fiy jege jar 3000 francs te warut a passé 1000 francs loolu jaaduwul. kon tey jii yaakaar naa ni dañu war a jëm ci xalaat ci gëstu naka la ñuy jëriñoo suñu koom mais balaa ñu koy def il faut ñu xool lan la ñu am dëgg-dëgg. léegi donc calcaire loolu bokk na ci liñ koy doyee mais du loolu rek léegi fi mu am dafa bëri ci Sénégal damay bañ a guddal di ko lim mais bu fekkee ni yéen a ngi tiim fiche bi da ngeen di dem fiche par fiche te dana am yoo xam ni dama koy tëb parce que damay dem ci gën a am importance parce que am na lu ñuy wax suuf dafa am benn xeetu suuf boo xam ne sable extra-siliceux lañ ko tuddee maanaam suuf soo xam ni peppam dafa set amul ay xobu garab amul ay saleté amul ay neefare amul dara amul ay rusitu ciment comme suufu dune yi loolu ñu ngi ko am diggante Malika ba ngay dugg Ndar côté boobu yépp suuf la boo xam ne moom la ñuy tuddee sable extra-siliceux suuf soosu solo mooy moom la ñuy defaree verre ñu bari xamuñu ni suuf rek la amul beneen matière buñ ci yokk amul benn combinaison chimique buñ ciy def da nga koy tàngal 1000 degrés mu ruy mu nekk liquide buy sedd nag day vitreux day nekk verre nga wut sa usine di ci def ay verre creux ak ay verre plat donc depuis 2017 avant même 2017 depuis 2007 amoon nañu projet implanté à Diogo benn société buy defar verre ñu tuddee ko la société africaine du verre boo xam ni 140 tonnes de verre lay produire par an verre boo ko xoolee ci construction ak ci lépp mënoo sànni sa bët foo dul gis verre moo xam vitre la moo xam pare-brise la moo xam kaas booy naanee la moo xam looy seetoo la ak lu mu mënti nekk donc suuf soosu ñun def laalaguñ ko ba léegi mais suuf soosu dafa ànd ak aussi beneen xeetu ressource naturelle damay tëb bu ñu tuddee zircon nag ressource naturelle la bu am solo boo xam ne li ñu ciy defar tamit dafa bëri te science ak technologie maanaam ñi nekk ci xarala yi dañ ko soxla lool parce que zircon ñaari xeet la boo xam ni pepp la mooy bi ñuy wax friable ak boo xam ni cristal la donj buy melax bu ñu tuddee cristal bu dee donj bi nag dafa jege propriété diamant trop parce que indice de brillance am ak indice de brillance su diamant maanaam ni diamant di reyee ak ni zircon di reyee sorantewul ci nattuwaay parce que loolu am na nu ñu koy nattee indice de brillance parce que nee neen mën naa góorgóorlu ci olof bi alors léegi loolu dañ koy utiliser juste ci bijouterie parce que day changer couleur selon tàngaay yi muy nekk lu mu gën a tàng gën a clair lu mu gën a sedd gën a foncé mais origine bi dafay xaaw a marron comme couleuru café mais boo koy lakk day changer couleur dina vert dina bleu dina dem ba weex tàll comme diamant léegi diamant te am na ñu koy jaay sax en qualité de diamant kooku mooy premier zircon bi mais bi nga xam ni pepp bu ñuul la bu ñuul kukk boobu moo gënati am solo parce que boobu boo ko toggee ak lu mu ñuul day daldi doon weñ gu weex tàll bu ñu tuddee zirconium zircon ak zirconium benn la
boo gisee ñu ni zirconium mooy li ñu ko togg moo tax parce que day oxydé wu moo tax ñu koy tuddee zirconium mais benn la léegi day doon comme wañ bu inox booy tiim mais li ko wutaleeg wañ mooy dafa ñeme tàngoor parce que wañ bu tàngee dafay tàwweeku maanaam day dilaté wu mën na dem sax ba ruy ci boppam am na fu muy toll ci tàngaay wañ bi day xeli day ruy mais zirconium mën nga ko tàngal ba 1950 degré te du sax tàwweeku waxuma la ak ruy mu ngi ruy ci 3000 et quelques degrés te loolu pour nga am tàngoor boobu dafa metti pour ma jox leen exemple rek four yi ñuy lakkee mburu paasewul 300 degrés te gis nga ni muy ñoralee mais ba 1950 degrés zircon du tàwweeku zirconium plutôt wañ gi ñuy jëlee ci zircon bu ñu togg du tàwweeku léegi loolu nag daf koy jox benn propriété spéciale ci wàllu technique ak technologie parce que wañ gu weex la boo xam ni day intact kon partie yi nga xam ni dafay tàng jër comme réacteur u avion nga xam ne dafay génnee safar sax mënoo fa def geneen wañ bu dul boobu donte ab wiis kese la mënul doon beneen matière bu dul boobu kooku muy benn ci zirconium kon lu am solo la ci science ak technologie ba noppi conducteur la day conduire courant comme wañ yépp wañ boo ko tegee ci courant dalay maas kon conducteur la zirconium boobu tam mën nañ ci rëdd ay circuit intégré maanaam gravé ci ay circuit électronique yoo xam ne lu mel ni avion wala navette spatiale wala satellite da ngay mën a am ay renseignements ci sa électronique de bord maanaam dalay dimbali pour yokk la ay information ci li nekk sa tableau de bord kon kooku muy beneen propriété mais propriété bi ko nit ñi gën a doyee mooy ci defar courant ak ci defar arme defar courant Europe ñoom ay centrale nucléaire la ñuy defaree courant parce que mooy ëpp lu muy defar courant que courant bu jóge ci gasoil wala ci ngelaw wala ci naaj wala ci ndox léegi centrale yooyu ay bande yu ngand la yoo xam ne li koy xàmb maanaam li koy jox tàngoor li koy xàmb uranium la tudd uranium mënoo ko utiliser te dugaloo ko ci benn mbar wañ gu weex googu day nekk tube boo xam ne ci ngay saañ uranium bi pour dugal ko ci xolu réacteur bi foofu mooy tàng te tàngaayam 700 degrés la te nee naa leen wañ googu day supporter ba 1950 degrés wañ googu rek moo mën a dem muy zirconium boobu ci cœuru centrale nucléaire pour ñu mën ci roof ci mbar moomu lu mel ni uranium bi nga xam ni 10 grammes am day tolloog 1 tonne pétrole boo lakk kon kooku muy beneen utilisation zircon buñ ci toogee dinañ ci yàgg lool parce que dafa bari yeneen yu muy defar mën nañ ci defar ba ci ay carreau ay céramique mën nañ ci defar ay bëñ mën nañ ci defar ay sarcophage maanaam déchets nucléaires yi nga xam ni moo jaaxal tubaab yi boo ko defee ci mbànd boo xam ni zircon lañ ko defaree mën na contenir radioactivité bi maanaam tooke gi 2000 ans ñaari junni at kon loolu propriété bu spéciale la zircon dañ koy utiliser ci gànnaay lu bari parce que Russie sax seen missile bu ñu mujjee génnee te mu sonal tubaab yi lool ñu ngi ko tuddee zircon missile hypersonique la boo xam ni gaawaayam dafa jéggi dayoo léegi nag zircon boobu ci boppam du doon moom rek dafay ànd ak li ñuy wax ay minerais associés dafay am ay àndandoo benn bi ñu ngi ko tuddee titane tam wañ bu dëgër la beneen bi ñu ngi ko tuddee rutile dañ ciy defar ay peinture ak yooyu donc titane bi kese liñ ci mën a liggéey ci wàllu xarala dafa bëri lool
mais balaa may àgg foofu ci zircon gis ngeen suñu écran téléphone yeeg ordinateur yeeg télévision yi zircon la du verre bokkul ak verre bi nga xam ni moom la suuf di togg boobu bu woddee day tas bii su woddee mën na sax bañ a toj te bu tojee sax du tas boo ci duutee sa baaraam nii mu am lu mu la jox dafa sensotronique day capter sa li ngay émettre boo ci defee bic boo xam ne maanaam loo xam ni du conducteur di nga dóor sa écran ba sonn du def dara mais booy laalee loxo bi rek mu dem donc propriété boobu la am loolu la ñuy tuddee les verres spéciaux kon dama ko naroon fàtte zircon tam dañ ciy defar li ñuy wax ay verres spéciaux parce que tey jii bu ñu nekkee ci monde tactile maanaam nga teg sa baaraam mu dem propriété verre bii nga xam ne zircon kese moo ko mën a def moo tax ordinateur yi noonu télévision écran plat yi noonu parce que bu njëkk écran cathodique moo amoon boobu verre la boobu buy daanu di toj boo bësee sa loxo ba suba du def dara donc verres spéciaux yi lu am solo la ci technologie donc léegi zircon boobu ñu ngi koy exploiter fii Diogo am na Joal am na fu bari Sénégal am na diggante Malika ba Ndar am na Casamance tamit lu bari mais li jàngoro Sénégal mooy suñu texte yi maanaam dañu am code minier ak pétrolier bu bind ni ñun lépp lu ñu am 10% rek lañ ñu cay jox 90% yi tubaab bee ko féetewoo Sénégal moom 10%. lii moo waral ñun suñu taxawaay parce que constitution bi nga xam ni moo féete kaw contrat moo féete kaw loi dafa ni ressources naturelles yi askan bee ko moom kon li askan bi moom waru cee am 10%. loolu wax dëgg yàlla nguur gu bees gi am nañ ci liggéey parce que kenn sañu ta dem ci naar bi fekk ko ci dëkkam ni ko sa pétrole wala sa gaz 10% nga ci am li ci des dañ koy yóbbu ñoom kenn sañu leen wax loolu pourquoi ñun ñu ñuy wax loolu kon lii may lay limal ci xewal yépp daanaka amuñ ci dara donc zircon bi kese doy na jotaay ndax importance ak solo gi mu am ci àddina parce que fi mu nekk nii ñépp a ngi téye li verre spécial bi du bokkul ak verre bi ngay seetoo bokkuñu propriété ba noppi dafay tax ñi nga xam ne dañuy def logiciel dañuy xalaat ci ay application mën cee liggéey ku mel ni Android nga xam ne day am lu mu la dessiné la fii boo ci bësee yaa ngi WhatsApp fii boo ci bësee yaa ngi YouTube boo bës rek yaa ngi ci benn application loolu verre bi kese moo ko mën verre spécial la parce que damay bañ a xóotal léegi Joal Mbour côté yooyu ba Casamance lépp zircon la mais yooyu exploité wuñ ko léegi bu ñu jógee ci zircon Sénégal yàlla may nañu wañ fer boobu bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi mënuñu koo liggéey te pourtant boo demee Mauritanie économie Mauritanie ñaari kënu ñoo ko téye muy pêche bi ak feeru Zouérat train bi gën a gudd ci àddina Mauritanie la nekk loolu ñu bari xamuñu ko te train minéralier la parce que ñoom fer mooy seen ressource naturelle principale te ñoom dañuy gas pour jot seen fer ñun soxlawuñu gas dañuy waxi nii rek parce que à ciel ouvert la ñuy commencer ba indéfiniment en profondeur te mosuñoo exploiter suñu bos kon réserve yi ñu am natt yu njëkk yi ñu ngi ko xayma ci 1 milliard de tonnes boo xam ni kenn mosu koo laal mais géologue yi nee nañu loolu xayma la nii rek waaye ëpp na loolu fuuf waaye fer bi yàgg nañ ci lekk xaalis ci ay contrat déggoon ngeen fi coow ArcelorMittal ñu waroon dàmpe Sénégal 2500 milliards mujj gi nguur gi ñëw bees nguuru Macky Sall nangu waxaaleeg ñoom pour au lieu ñu jox ñu 2500 milliards ñu jox ñu 75 milliards mu mel ni
dañoo baale 2425 milliards ci alalu Sénégal ci koo xam ne muy doog a ñëw ci nguur gi. donc pour wane rek ni donte waxeeguñu benn tonne fer mais ñu ngi ciy signé ay contrat di ci lekk xaalis te loolu depuis Kumbari South benn société boo xam ni moom lañ njëkkoon jox permis bi mu sàggan ba ñu nangu ko ci moom jox ko Arcelor yooyu yëpp ay contrat yu jur xaalis la dañuy bañ a xóotal dañuy tënk pour ñu xam pour ñu mën a survoler li ñu am yëpp bu ñu gaawul bëri na bëri bu koo xam ne li Sénégal am ak njëriñam parce que mënuñu tudd dara te waxuñu lu muy jëriñ parce que da ciy am solo tamit parce que suuf ñu bëri xamuñu woon ni moom la ñuy defaree verre yi ñuy naanee ak yi ñuy seetoo amul leneen lu ñu ciy dolli suuf kese la amul benn produit bu ñu ciy dolli mais day doon suuf su set nag mu ngi am ay booru géej ak dune yi bokkul ak suuf si nekk ci suñu koñ nga xam ni kii ba muy tabax destu ciment bi dugg na ci xob yu dee yi dugg nañ ci mbalit bi dem na ci yooyu day ànd ak pënd poussière ak saleté boobu taxul ñuy wax mais suuf bi ñuy wax pepp bu set bi ay sable de dune la ay tonnes moo fi am ay milliards de tonnes moo am Sénégal parce que suuf ci boppam dafa diis donc il faut que ñuy laal tuuti ci ressources yi lan lay jëriñ pour ñu xam dayoo bi mu am kon fer bi dafay ànd ak tamit fer bu weñ bu weex bi ñuy wax inoxydable day ànd ak moom day ànd ak tamit aluminium léegi loolu mu ngi ni gaañ Kédougou musuñu ko exploité amoon nañu nag projet exploité ko parce que li ñu tënkoon mooy loo xam ni ñett la benn bi day am port bu nekk Bargny boo xam ni fa lañ koy yóbbu ñaareel bi day am rail à grand écartement parce que dafa am modèle rail yu bees yoo xam ni léegi au lieu mu nekk rail yu njëkk yoo xam ni 90 centimètres la yaatuwaay bi mais bii 1 mètre 20 mooy doon yaatuwaay bi yooyu la ñu waroon def Kédougou parce que rail bi Tamba la yem ba Bargny ak benn usine buy togg fer bi di ko def ay fer rond ay fer plat ak fer yi ñuy soxla te loolu je crois que dëkk bu mel ni Sénégal soxla na ko parce que tout le temps ñu ngi tabax tout le temps ñu ngi defar loolu dafa baax ci industrie mais war nañu sàkk pexe bu ñu jëriñoo loolu parce que dafa jot parce que monde bi dafa toll ci li ñuy wax la guerre de l'acier diggante Chine Europe ak nu mu tuddi États-Unis ñu ngi xëccoo lépp luy xeetu weñ ci àddina te loolu exploité wuñ ko Kédougou nag duñ fa mën a génn léegi parce que nee naa leen fu suuf sutantee rek dara nga fa minerai mu nga fa te Kédougou bu ngeen koy xool ay montagnes li gën a fës ci li fa am te ñu xam ko mooy or te bu ñu nee or Sabodala rek la ñuy wax dëgg la Sabodala am na or foofu la ñuy commencer exploiter or mais fépp ci Kédougou moo am or te am na sax fu ëpp or Sabodala fu demee ni Massawa fu demee ni Mako ak benn dëkk boo xam ne xëy na jamono yi di ngeen tudd di ngeen dégg turam lool moo ëpp or Sabodala donc bëri na sax balaa ngay àgg Kédougou ay zone yu am or donc or boobu depuis les années 74 lañ ko commencé exploiter lañ ko commencé explorer mais ñu ngi ko commencé exploiter dans les années 80 ba mu amoon fi ay coow yu bëree bëri parce que ñun ak Mali ak Guinée dañu toog ci benn xeetu xeer bu ñuy wax précambrien boo xam ni fu mu am or daf fay am parce que xeer yooyu moo am Ghana bu ñu tuddee ko la côte de l'or Gold Coast loolu ay genre xeetu petite montagne yu toppante la bu ñu tuddee boutonnière exactement ni mu amee Ghana noonu la amee Kédougou rawatina digganteem ak Mali ak Guinée parce que ñoo taxaloo kon Afrique yàlla wàccoon na ak ñoom foofu yëpp or la tamit mais or boobu ñun gisuñ ci suñu bopp am na plus de 35
concession yu ñu def maanaam permis yu ñu signé pour ñu exploiter or waxuma la pour ñu sedd mais pour ñu exploiter or kon sociétés yi exploiter or fii xamuñu yëpp sax ndax bëri gi mu bëri or boobu rek fan yi newoon naa jaay nañ ci suñu 10% dugal ko Prodac mu seey loolu waxoon naa ko fi exemple la rek pour wane ni ñun li ñu am duñ ko sax jëriñoo Sococim 10% bañ fa amoon tamit jaay nañ ko léegi 0% sax lañ fa am yooyu nag il faut mu am ku koy gëstu di ko teg ci table ñu koy waxtaanee parce que lu ñëpp bokk la lu ñëpp moom la parce que xaalis boobu aussi il faut ñu xool fu muy dugg ak lan la ñuy jëriñ ci jamono joo xam ne nit ñi fii pour machine pour chimiothérapie pour ñu am cancer sax ay benn moo fi am dafa paan fekk milliards yaa ngi ci dëkk bi ni gaañ ñu koy pasare wala ñu am problème mu rein am problème mu hémodialyse nga xam ne ay kit d'hémodialyse jarul sax 50 millions nga mën ci am une centaine département bu nekk mën ci am mais xaalis bi di dem ci ay caaxaan ba suñu ay moomeel sax ñu koy jaay ba léegi suñu suuf si boppam dañ koy jaay donc or bi tam mu nga foofu Kédougou boo ko waxee wax marbre mu ngi am dëkk bu ñuy wax Ibel Bandafassi ak beneen dëkk bi fàtte naa ko Ibel ak Bandafassi daal am na marbre ak Nébu waaw Nébu foofu ay montagne la yoo xam ne dañ ko xar nii bu ku fa dem da ngay gis xar-xar bi nekk marbre pur donc xeetu marbre yëpp la ñu am bu verte bi ak bu rose bi ak bu noir bi ñoo ci gën cher te yooyu yëpp am nañ ko am nañu bu weex beeg yeneen yi xeetu marbre yëpp am na fa ba noppi am na société ñaar yu nekk di exploiter marbre bi Sénégal oriental maanaam Tamba ak Kédougou moom la ñu boole woon bu njëkk benn région mais léegi dañ ko xar ñaar comme ni ñu daggee Casamance ñetti région mais Tamba ak Kédougou ñoo bokk li ñu am comme ressource naturelle léegi boo fa jegee or bi am na aussi ay gisement yoo xam ne lithium moo ca nekk lithium dafay am yu muy àndal moom tamit ay minerais associés dafay ànd ak lu mel ni thorium ak lu mel ni nobium léegi baat yi nag dana xaw a yéeme lool parce que lu muy nekk lu bees mais lithium moom la ñuy dencee courant c'est-à-dire sa téléphone batterie bi ci nekk lithium bi moo tax nga mën a root courant maanaam nga réserver courant ci sa téléphone dem ak moom 24 heures di ko jëfandikoo muy am courant batterie boobu lithium moo koy dencloo courant boo tegee sa panneau solaire guddi mënoo cee am courant lu dul donc ko réserver ci benn batterie boo xam ne moo ko stocké bi ci gën mooy bi am lithium am na ay gel ak yeneen bi ci am lithium moo ciy gën voiture électrique yi nga xam ni commencé na dugg Europe batterie bi lithium la ordinateur yi yëpp lithium la ñuy defaree batterie yooyu loolu nag ñun xamuñu lu mu doon sax bu baax waaye fi mu nekk nii dafa am solo bitim réew ñu ngi koy xëccoo moom la ñu tuddee l'or blanc en 2020 tonne lithium mu ngi doon jar $6,000 juróom benn junni dollar fi mu nekk nii romb na $100,000 la tonne en 2023 la romb $100,000 la tonne xaw ma 2024 lu muy jar kon gis nga ni muy yéegee ni mu gaawee Sénégal am na ci 20 gisements yoo xam ni mu ngi ci répertoire des ressources minières bi ma partagé ak yéen ma partagé ak sëñ Ndiaye pour mu baaxee leen ko su ngeen amee jot ngeen xool ko loolu yëpp mu ngi ci parce que mënuma di xool di wax daf may perturber léegi loolu benn rek lañ ciy joxe en 2017 benn société chinoise bu tudd New Energy Investment la ñu jox benn permis pour mu exploiter lithium léegi dañu jëm ci jamono joo xam ne oto yi dawee gasoil ak essence dañu nekk ci yoonu tere ko comme ni ñu teree télévision yu njëkk yi nga xam ne
da doon am kii ci gannaaw mooy écran boobu di toj cathodique boobu nga xam ni amatul dañ ko tere léegi noonu la ñuy waaj a tere parce que Union européenne signé na benn loi boo xam ne à partir de 2035 oto buy dawee gasoil wala essence dootul dox Europe moo tax ñu commencé di def ay voitures électriques léegi ay scooters électriques sax ngi génn léegi lépp électrique la léegi électrique boobu nag dafa gën a jox dayoo lithium boobu nga xam ni mooy stocker courant bi en fait lithium boobu lu ama am solo la ci transition énergétique bi ñu jëm te yàlla baaxee nañu ci 20 gisements rien que à Kédougou mais jogo fii tamit fi ñu exploité zircon bi lithium am na fa bu bokkul ak li nekk Kédougou te benn permis lañ ci joxeegum kon loolu yaakaar naa ni war nañ ko saytu bu baax a baax a baax a baax beneen bi muy langal ñu koy wax thorium boobu day naqaree waxtaanee parce que dafa technique trop parce que sànq maa ngi leen doon wax centrale nucléaire nga xam ne day defar courant nga xam ne ay bande yu mag la yoo xam ne ferñeentu uranium ci boppam la ñuy xar ci benn pexe bu ñuy wax fission nucléaire léegi xar boobu ñu koy xar day wesaaroo ba noppi jur tàngaay bu jéggi dayoo loolu la ñuy wax réaction nucléaire léegi bu fekkee ni thorium la moo ëpp uranium doole 200 fois te 10 grammes uranium day tolloog doole 1 tonne pétrole 10 grammes uranium waaye thorium benn gramme maanaam lu diisee ni benn cure-dent day tolloog énergie 20 tonnes pétrole boo lakk 1 gramme thorium boobu day lang lithium bi tamit boobu la ñuy wax le nucléaire vert maanaam uranium lu tax mu doy waar dafa am tooke bu ñuy wax radioactivité mais aussi dafay mën a am musiba ak accident parce que dafa am pression mu ngi mel ni cin buy bax ñu tëj ko ràpp ba amul fu mu génnee loolu la ñuy wax pression atmosphérique pression wu uranium moo ëpp pression wu environnement bi alom bi 20 fois moo tax bu amee incident dafay exploser parce que moo ëpp pression atmosphérique bi 20 fois mais thorium pression atmosphérique bi ak thorium ñoo tolloo kon incident mënul créer sax explosion foofu rawatina nag tàngaayam mu ngi koy diffuser ci ndox boo xam ni dañ koo xorom ba xorom si mëntul seey solution saturée de sel ci lay wàccee tàngaayam mu nekk combustion lente bu doon tàngaayu saf buy ànd ak safara léegi collool bu weex tàll boobu ngeen di gis ci kaw centrale nucléaire bi mooy vapeur bi nga xam ne ndox biy bax moo koy dégager loolu mooy tourner ay turbines yoo xam ne mooy créer courant boo xam ne moom la ñuy jëfandikoo loolu mooy principe bu courant thermique buy jógee ci tàngaay donc thorium boobu non seulement amul tooke waaye moo mën uranium 200 fois ci puissance ba noppi ci la ñu jëm pour remplacer énergie nucléaire kooku tamit am nañ ko kon dafa mel ni war nañu xoolaat li may wax curricula de formation bi maanaam li ñuy dëxëñ ci suñu biir njàngale li ñuy jàngale ci suñu université yi ak ci suñu école yi parce que dafa laaj ñun ñu xam li jamono soxla ak fi mu toll ñu ciy former suñu ndaw yi pour ñu pegg ko mën ci am ay jéego mën ci am ay compétences mën ñu ko téyel mën ñu ci liggéeyal donc loolu je crois que àddina seen bët ñu ngi fi léegi nag man li may jooy mooy naka la ñu amee loolu yépp ba noppi tubaab bi ni ñun 10% lañ ci am loolu def naa combat la boo xam ne ku ci nekk war na ko def yëfu boppam fardu ayni la war a doon fi mu nekk nii waratul doon loo xam ni benn clé d'or wala ñenn lanceur d'alerte ñoo koy porter mais ku ci nekk daf ko war a def mbiru boppam parce que comme je dis yàlla wàccoo na ak ñun bu yàgg ñun ñoo xamul lu ñu defal kon Sénégal oriental ba tey gannaaw marbre bi fer bi or bi thorium bi ak lithium bi nga xam ne mooy nekk ci batterie bi leneen li am feneen yépp am na fa muy pétrole ak gaz bi ñuy wax am na fépp Sénégal amul fu mu amul Sénégal dafa am côté yoo xam ne rek
boo ko exploité dafay jur njëriñ ak côté boo xam ne boo ko exploité njëriñ li dafay gën a néew parce que dafa am ay zone yoo xam ne pétrole be gaz bi dafay naju ci benn genre lu mel ni këll genre dôme nga xam ne foofu mooy ëpp pression loolu la ñuy wax bloc nga xam ni foog nga taal benn torche ci kaw benn safara ci kaw pour sax wàññi pression bi pour mën ko jëfandikoo ñun xeet boobu la ñu am boo demee États-Unis ñoom amuñu bloc yooyu ñoom seen surface dafa plane bu ñu gasee teenu pétrole dañu wut benn genre pompe di ngeen gis benn weñ bu mag buy wàcc di yéeg di wàcc di yéeg nii benn déric bu mag loolu pompe la pour yokk doole teenu pétrole yooyu donc ñun am nañu pétrole ak gaz loolu nag fi mu nekk nii dafa nekk actualité parce que gis ngeen même ba président bu bees bi di def passation de serment président conseil constitutionnel fexe na ba tudd fa gaz ak pétrole te loolu yaakaaruma mu jotee dara ak prestation de serment boo gisee mu tudd ko nag mooy solo gi mu am solo parce que lii ma leen limal nii yëpp zircon bi ciment bi fer bi marbre bi lépp lu ñu am at ba at lañ ciy am danañu produire nangami tonne or par an nangami tonne phosphate par an phosphate maa ngi ciy ñëw nangami tonne gerte sax par an la mais bu dee pétrole ak gaz par jour la bés bu nekk dañuy nangami baril wala nangami mètre cube mooy dugg ci gafa Sénégal bés bu nekk lay doon loolu mooy particularité benn ñaareel bi dañ ko soxla tamit ci ni jamono di doxee comme ni ñu soxlaa yeneen minerais yi surtout gaz bi nga xam ne waa Europe ak waa Russie ñu ngi ciy jongante bu metti te mu feeñ fii Sénégal ñu am ci lu bëree bëri macha allah ñoom ñu teg ci bët léegi ñoom balaa ñuy am lu ñu bëgg ci ñun war nañu am fullay am lu ñu soxla ci ñoom ba pare loolu mooy partenariat gagnant-gagnant donc ci gaz blocu Saint-Louis bi kese ñu ngi ciy séntu ci phase bu njëkk bi 14 millions et demi de mètres cubes par jour bés bu ne boobu dañ ko bokk ak Mauritanie mais am nañu beneen boo xam ni bokkuñu ko kenn muy blocu Kayar boo xam ni réserve yi rek mu ngi toll ci 1 milliard 400 millions de mètres cubes réserve yi kese donc loolu bokkuñu ko kenn mu nekk loo xam ne mën na suqali Sénégal ci lu dul weesu at li may wax nag du léeboon du léppoon lu mën a am la parce que gaz dañ koy soppi directement courant directement te gaz bi ñu am Kayar ak Saint-Louis buñ ko soppee courant njëgu kilowatt heure bi du passé juróomi dërëm ñeenti dërëm te loolu day may ñu nekk ci dëkk yu tàng yu mel ni Touba wala Kaolack wala Fuuta ñu mën a dëkkee taal climatiseur te duñu xalaat facture ñu mën a brancher appareil bu leen neex te duñu xalaat facture menuisier métallique yeeg usines yi nga xam ne courant moo leen gën a sonnal ci seen coût de production maanaam li ñuy dépenser pour defar dara ñooñu tamit dañuy am tawféex dañ ci gagner lu bëri kon imaginez ku doon fay 200 000 bu demee bay fay 10 000 15 000 kooku am na loo def ci gafaam donte du physiquement parce que loolu dafay wàññeeku loolu lu mën a gaaw la pétrole nag tamit ñun liñ ci yor taxu koo demee noonu sax gaz bi mooy suñu alal bi ëpp par rapport ak pétrole bi mais liñ ci am doy na quand même pour ñu am raffinerie boo xam ni mooy wuutu saa ci zone Kaolack bi maanaam département Fatick Foundiougne bi nga xam ni fa la ressource bi di jóge waaye nguur gi fi ne woon bokk ñoom dañu góolu production wu Sangomar parce que foofu dañu fa am loo xam ni pare na pour ñu exploiter ko politique moo tax ñu téye ko loolu fa nar a jóge dañ koy indi SAR
société africaine de raffinage biir Dakar la nekk Mbao day togg pétrole bi parce que pétrole brut bi dafay diis boo ko baxalee day am yu gën a oyof yi bu seddee 40 degrés gaz yi dañuy génn muy buta gaz mooy gaz yi ñuy toggee après ñaari xeetu gaz mooy génn après éther yi ak alcool yi après essence après gasoil bi après huile yi après graisse yi après goudron bi am na sax bitume noonu lay toftaloo loolu mooy liggéeyu SAR léegi loolu raffinage la loolu SAR mu ngi nekk ci digg Dakar nga xam ne bu amee incident ñaanuma ko yàlla dafay jur loraange yu bëri léegi Sangomar ñu ngi fay séntu 5 millions de tonnes yoo xam ni par an dañ ko bëgg a dolli SAR bi nga xam ni capacité am 1 million 200 la loolu muy poser problème pour waa Dakar déjà te au lieu ñu créer benn ñaareelu raffinerie fa nga xam ni fa la pétrole bi di ballee maanaam Fatick Foundiougne nga xam ni ñooñu seen économie dina ko impacter maanaam dafa indi koom ba noppi camion yu jóge Mali pour wut ci essence ak gasoil au lieu ñu dugg Dakar dañuy yem foofu ñooñu suqaliku ñu jël fa lu ñuy jël dem dëkk boobu am liggéey parce que mën nañ fa am fàq ay hectares yi hectares yoo xam ne jegewul benn dëkkuwaay mu nekk benn hub de benn bërëbu stockage ak distribution fu ñuy liggéeyee hydrocarbure bi ci wàllu raffinage donc loolu lu ñu war a xelal suñu njiiti la pour ñu dox jëm ca parce que société africaine de raffinage dafa am ñu nekk ci nguur gi jege ko lool ak ñu ko jege ñoo xam ne dañ ci am ay intérêt moo tax ñuy bëgg góolu pétrole boobu di jóge Sangomar pour ñu yóbbu ko SAR au lieu ñu defaral ñu benn seconde raffinerie te secteur privé national bi mu ngi fi te loolu day poser un problème de sécurité publique biir Dakar kooku muy benn mais pétrole du produit raffiné yi rek la am maanaam ay essence ak gasoil ak graisse ak huile ak yooyu mais dañ koy soppi di ci defar loo xam ni ñu bari njortuñu ko loolu nag beneen pàcc la bu wuteeg raffinerie lu ñuy tuddee complexe pétrochimique maanaam dañ ciy liggéey benn araw bu weex tàll bu mel ni urée du xam ngeen urée yan béykat ngeen urée araw la bu weex tàll comme noonu lay mel mais loolu polypropylène la tudd matière boobu nag ci pétrole lañ koy defaree léegi matière boobu mën nga ci defar pratiquement lu la neex ci àddina maanaam loolu mel ni verre te du toj bakélite la tudd li ngay téye big bakélite la loolu ci nu mu tudd si pétrole lay jóge plate yi nga xam ni du toj ci pétrole la jóge gennu fil yi yépp contactu lampe yi tout ce qui n'est pas parce que plastique mënoo wàqi suuf ba daj plastique xam nga kooku du minerai loolu transformation la léegi polypropylène boobu araw bu weex boobu ñuy jëlee ci transformation pétrole mooy matière de base boo xam ne képp koo xam ne am nga xalaatu defar dara moo xam ay chaise plastique la moo xam ay bâche yu ñu jëfandikoo yooyu yëpp dallu plastique yi caoutchouc yi tissu yi nga xam ne amul wëñ comme tissu bii ma sol nii lii amul wëñ lii ci pétrole la jógee tissu yu ratax yëpp ñuy defee rideau ci pétrole la jógee ak bâche yi moustiquaires yi ci pétrole la jógee donc bëri na pare-choc oto yi oto boo ci duggee li ci biir yëpp lu ci dul wañ ci pétrole la jógee éponge bi ngay toog li nuru cuir te du cuir lii yëpp ci pétrole lay jógee kon lu am solo la pétrochimie kon loolu war nañ ci tàggat suñu ndaw yi maa ngi jëmaat ci formation pour ñu mën a intéressé wu ci physique chimie ak pétrochimie parce que ñun ñu ngi waaj a nekk pays producteur de pétrole et de gaz ma leen di informer rek ni lii benn contrat pétrolier la bu ma leen indiwaaleen 2017 dem fi ñëw indi leen contrat pétrole bloc de Saint-Louis bloc de Diourbel ñu may xooli bët contrat baa ngi ni Diourbel bloc pétrolier la Diourbel surface contractuelle bi xam nga région de Diourbel du rectangle mais lii dafa ëpp région de Diourbel 17 265 kilomètres carrés la
loo xam ni lépp pétrole la ak gaz boo xam ni dañ ko joxe woon permis benn société bu tudd AZ Petroleum dinaa leen ko fi bàyyi pour wane ni Sénégal yépp yàlla am na lu mu fa dëxëñ. kon lii lu ñu joxe woon la li taxoon ma indi woon fi contrat bi sëñ bi di ko baaxee di ko partager ak nit ñi en 2017 parce que ci contrat pétrole ak gaz dafa am lu ñuy wax loyer superficiel maanaam suuf si day fay maanaam 17 265 kilomètres carrés yi yépp day fay lu ñuy wax loyer superficiel kilomètre carré bu nekk dana fay $15 at bu nekk te léegi yokk nañ ko def nañ ko $25 lii moom mu fi indi woon parce que biir région de Diourbel dafa am benn titre foncier bu tudd Touba te ci la ñuy loué di ko fayeeku la bokk te ma jàppoon ni loolu du lu jaar yoon wala lu jaar moo taxoon ma defoon ci conférence de presse parce que indemnité superficielle yi laata ngay exploité balaa ngay signé datu contrat bi ca nga koy fay doo xaar ba at mët datu contrat bi 2013 la avril 2013 avril 2013 ngay fay bu njëkk bi 1 an avril 2014 nga fay avril 2015 nga fay avril 2016 nga fay noonu lay demee donc ba 2017 la ñu nanguwaat contrat bi mais ba booba dañ doon fayeeku loyer superficiel ci blocu Diourbel bi donc pour dire que Sénégal yàlla wàccoo na ak moom bu yàgg ci ressources yu bari léegi gannaaw pétrole beeg gaz bi tamit mënoon nañu yàgg ci bu nekk mais jot bee ko mayewul am nañu tamit phosphate fépp Sénégal fépp Bambey bii xam naa ni yëg ngeen ko ñu ngi fay exploiter phosphate 1 million de tonnes par an benn société bu tudd Avenira wala Baobab Mining am na benn GIE bu tudd foofu Gadd Bisik pour ñu xam Diourbel ñu xam Bambey mais ña fa dëkk amuñu ci benn njëriñ ci phosphate bi ñuy exploiter foofu parce que demoon naa fa pour régler ay problèmes yu bëree parce que ñooy exploiter la ñu warloo woon ak population yi defuñu ko dañu waroon defar tali bu jógee gaawaan baaba garage jëm Bambey defuñu ko latérite bu xonq boobu camion bu rombee pëndal leen moo fa am waroon nañu dimbali jigéen ñi ci ay jumtuwaayu liggéey ak ay crédit ligne de crédit loolu la ñu chartonteeg ñoom defuñu ko ñañu nangu seen tool pour exploiter ko lañ leen waroon dàmpe wuñ leen ko forage yi ñu digge woon ni lañ fay def maanaam ak ambulance yi maanaam lañ fa digge woon yépp daal defuñu ci dara ba noppi am benn dëkk boobu foofu loolu moom a gën a metti bu tudd Kër Ibra Kane foofu la phosphate bi bëri mais dëkkuwaay la en parenthèse am na ay sëg sax yoo xam ne mine bi da ko jëlaale parce que foofu yëpp phosphate la mais waa Kër Ibra Kane dëkk boobu ñu ngi ko tuddee prison break parce que yi ñuy wàqi ci suuf si te soxlaatuñ ko gannaaw bu ñu jëlee matière bi ñu soxla day nekk ay jëli yoo xam ne dafa wër dëkk boobu léegi am na ñaari année yoo xam ne élève dëkk boobu demuñu jàng parce que yéeg montagne yi wàcc bi dañu leen dul mën kon ñooñu ñu ngi leen di jéem a étouffer pour ñu demal seen bopp au lieu ñu proposer leen recasement ak ndàmpaay pour jël foofu liggéey ko donc yooyu mooy problème yi Sénégal di jànkonteel phosphate nag fii ba Ourossogui Dendori Matam yépp phosphate la ñu ngi koy exploiter kon Sénégal am na lu bëri phosphate boobu nag dañ ciy taxaw tuuti parce que moom la ñuy defaree engrais léegi ñun dañuy jël phosphate bi jaay ko bitim réew bi yoon soo nga jaay ko français yi wala indien yi wala iranien yi fi mu nekk nii mu ngi ci loxo indien yi ñoom ñu jël ko yóbbu ko bitim réew defar ko ay engrais après ñun ñu war a dem di jéggaani ay urée ñuy jëfandikoo engrais gis ngeen engrais ni mu yokkee urée dafay yokk 10-20 xeetu engrais yëpp dafay yokk te loolu yëpp phosphate moo koy defar te li fi nekk ci phosphate du jeex ICS rek li fi nekk ci phosphate mën na suqali mbayu Sénégal ci wàllu engrais ak tos bu ñu mën ci soxla mais non
dañ koy exporter mu jëm bitim réew te ñun amuñu ci luñ ci war a am. pour gaawal am nañu leneen lu ñu tuddee tourbe nag nit ñi xamuñu ko lool loo xam ne la dafa mel ni jar xam nga jar boo ko dëbbee loo ko dëbb du mokk rumbax dina mokk mais dina des tout le temps ay caas tourbe noonu la mel léegi loolu nag day tax mu mën a téye ndox mën a téye ndox comme éponge nu muy téye ndox ba noppi tos la engrais la bu organique bu naturel boo xam ne suuf yu sonn yi nga xam ne dañ cee yàgg bay wala mu am xorom wala mu ñàkk engrais boo ko ci suyee da koy dekkal da koy dundal. am na ay saagu terreau yi nga xam ne ñiy def pépinière dañ koy jënd ay saagu plastique yoo xam ne suuf su ñuul moo ci nekk mais dafay xaw a guus loolu c'est de la tourbe dañ koy importer te mu ngi fi maanaam alumkaañ bi yëpp ba Saint-Louis tourbe la. Casamance li fa nekk ci tourbe du jeex léegi kooku ñetti njëriñ la am donc mën na nekk tos ci mbay mën na téye ndox boo doon arrosé ñetti yoon ci semaine boo arrosé benn yoon dafay doy parce que day téye ndox bi donc fii ñun dañu am problème mu ndox kooku muy benn usage mais ñaareel bi dañ koy xàmbee dañ koy def combustible comme këriñ dañ ciy defar këriñ yu rond yooyu ñuy def cuuraay wala ñiy def Europe ñiy def barbecue ñuy lakkee yooyu ñuy jënd loolu tourbe la en fait dañ koy pressé jox ko forme bu rond wala bu carré wala bu cubique mu nekk comme këriñ loolu mën na dimbali ménage yi maanaam kër yi pour ñu am lu ñu boyalee du fet du saxaar te tàkk-tàkkam moo gën a tàng moo gën a rafet mu ngi fii ni gaañ du jeex du xaaj mësuñu koo exploiter loolu ñaareeli avantage bi mu am mooy dootul soxla ñuy gor garab yi pour defar këriñ day aar environnement bi alom bi àll bi dootoo soxla daaneel ay garab pour defar këriñ mais fii da nga koy jënd pour boyal ànd wala seen toxkatu chicha yooyu mooy yu bon yooyu moom la ñuy jëfandikoo wala ñuy def ay barbecue moom la ñuy jëfandikoo alors que mën na am beneen njëriñ bokk na ci njëriñam nag lépp luy génnee tàngaay ñu jàpp ni dafay defar courant tamit am na ay centrale à charbon yoo xam ni boo demee ICS ak Dangote ñoom tourbe boobu la ñu jël di ko lakk di ci defar courant pour seen usine kon ñun tourbe boobu mën nañ ci defar courant parce que centrale bi nekkoon Bargny tourbe boobu lay defaree courant kon kooku beneen njëriñu tourbe la donc tookale ci suuf mën na boyal mën na defar courant mu ngi fi ni gàññ du jeex mosuñu koo exploiter comme fer bi am nañu tamit ay argile benn xeetu ban boo xam ne mën nga ci defar ay carreau mën nga ci defar ay céramique comme kaas yi ak yu bëree bëri yoo xam ne loolu tamit bëri na fu mu am Sénégal ci ressource naturelle kon 7 heures jot na te ressources yi jeexul parce que déggoon ngeen fi sax coowal diamant parce que mënuma cee ñàkk wax waaw Maître Moussa Diop ne woon na fi diamant am na Sénégal te muy dëgg bu wér parce que direction des mines mujj na reconnaître te bu ngeen xoolee ci fiche bi ma partagé ak yéen bu ngeen xoolee fiche numéro 20 la def naa diamant lañ ciy wax foofu dëkk bu ñuy wax Wassangara ci région de Kédougou am na diamant alluvionnaire maanaam diamant buy nekk ci ndox ci dex yi am na ko ñoom nee nañu diamant bi nga xam ne day jóge ci xeer bi moom la ñuy wax ni amagu fi te loolu wérul parce que am na ab sénégalais bu am permis or boo xam ne gis na fa xeetu xeer boobu nga xam ne dafa am diamant boobu kon loolu yépp mu ngi fii ñuy waxtaane mais ressource naturelle ressource halieutique maanaam géej gi ak jën yi ci la bokk parce que lu naturel la géej gi ñun de bi ñuy jàng école primaire dañu jàngal ni océan Atlantique mooy jën bi ëpp géej gi ëpp jën ci àddina te loolu lu wér la ndax température ndoxam moo tax xeetu jën yu bari mën faa dund loolu boo demee Mauritanie dëgg la parce que Mauritanie bari na jën boo demee Guinée-Bissau tamit dëgg la parce que Guinée-Bissau bari na jën
mais diggante bi Sénégal amul jën lu nekk la ñuy daj pour am jën rawatina bu baax parce que la fa nekk ci ressource halieutique maanaam ci jën jaay nañ ko Union européenne ak chinois bi ci ay contrats yoo xam ne comme d'habitude nguur gi la ñuy yëkkati benn 12 milliards jox leen ñun duñ ko gis duñu xam ci lu mu dugg ñoom ñu jël jën bi yóbbu seen dëkk ñun ñu tumuraanke muy yokk jën yu ñu daan maye léegi da nga koy jënd lu cher yaboy bi par exemple te yaboy bi dañ ko jox permis de pêche te loolu warut parce que jënu kaw ndox yi espèce pélagique yi li ngooñ doon ci jéeri ji moom la doon ci géej gi parce que moom la jën yu bari di dundee parce que dafa mën a jur dafa bari ci géej léegi loolu boo ci autorisé ay doxandéem ñu napp ko day dem ba jën yu mag yi dootuñu am lu ñu dundee dañuy gën a sore mool bi wut jën tamit dafay gën a sore dafay gën a sonn pour am jën donc loolu yëpp muy ay ressources yoo xam ne yu ñu war a préserver la te comme li ma wax ci gaz bi géej bee gën a gaaw géej bi boo ko tëjee juróom benn weer mu feesaat dell ak jën dootu fi manqué comme bu njëkk loolu décision la laaj politique nga décréter repos biologique Abdoulaye Wade defoon na ko bi muy doog a ñëw parce que juru jën dafa gaaw nenu jën boo gis pepp bu ci nekk jën la loolu mel ni cere ci biir nen bi pepp bu ci nekk jën la kon naaxu jën boo gis benn jën a ko jur kon jën reproduction am gaaw na donc loolu dafa laaj décision politique rek nga tëj sa géej ba noppi suspendre accord de pêche bi Sénégal daal di naataat wax naa léegi ni tourbe bi buñ ko soppee këriñ mën na aar àll bi mais àll bi côté Casamance Kolda Vélingara gis ngeen ni dañuy dagg bant bi di ko dugal biir Gambie di ko jaay te ay chinois ñoo koy jënd tamit loolu tamit lu ñu war a jóg la parce que ressource naturelle la ressource forestière parce que suñu àll boobu ñuy détruire pour xaalis rek te nguur gi xam ko ba am ay nit ñu yor gànnaay yu ci am ay intérêt di fa indi ay yëf yu doy waar seen diggante Gambie loolu aussi lu ñu war a seetaat la ci ressource naturelle yu ñu yàlla dénk la léegi nag il faut que ñu wax tuuti ci ressources humaines mooy ñun ndaw yi ñu xam li ñu yàlla defal lan la ñu xam fi ñu jëm fan la pour tàggat ci suñu bopp waajal ci suñu bopp c'est-à-dire ci suñuy njàngale ma baamuwaat ko encore ci suñuy njàngale war nañ cee dëxëñ technologie ak science maanaam xarala yu bees yi Sénégal nag état la am boo xam ne ñun ñëpp dañuy cotiser jox ko pour mu fajal ñu suñu soxla bu ngeen demee ci suñu université yi ñu fa ëpp mooy ñuy jàng droit wala ñuy jàng ay langue wala ñuy jàng lettre xam nga étudiant ni def naa 5 ans pour am master en anglais alors que sa doom boo ko yóbboo doom bu am 9 ans boo ko yóbboo dëkk buy làkk anglais ñetti weer mu gën a dégg anglais kooku am master jàpp ci 5 ans loolu je crois que bëriwul njëriñ pour Sénégal ay stégios yooyu baax na mais warul doon lu bëri réew dafa war a xool fu mu jëm ak lu mu soxla ñun ay ingénieur agronome la ñu soxla ay docteur la ñu soxla ay technicien la ñu soxla ñu mën a defar tali ñu mën a defar outil ñu mën a defar tracteur ñu mën a defar motoculteur ñu mën a defar yoo xam ne ñun dañ koy soxla pour suñu développement pour suñu mbay pour suñu càmm pour suñu lu nekk donc ci yooyu la ñu war a former ndaw yi ba nga xam ni Sénégal dina mën a suqaliku ci lu gaaw wékku ci li nga xam ni moom la ko yàlla may ci biir suufam ak ci biir géejam donc wax bi nii laa koy tënkee parce que ci waxtu laa ko teg partagé naa ak yéen benn catalogue boo xam ne wàllu pétrole ak gaz bokk ci kooku beneen document la mais li ma lim yépp ak yi ma ci bàyyi ay actes politiques ak yeneen ba ci uranium foofu mënuma cee ñàkk ñëw uranium bi ma wax léegi Sénégal am na uranium Kédougou quand même aussi am na benn permis bu ñu joxe 2007 benn société sud-africaine bu tudd Uramine la tudd gannaaw gi tubaab yi ñëw bëgg ko société bu ñuy wax Areva
Areva dafa obligé jënd société boobu ñu joxoon permis bi muy Uramine. Areva daf ko jënd pour teg loxoom ci réserve uranium yi nekk Sénégal parce que booba mu ngi jëlee uranium am fële Niger mais ñëpp xam nañu jamono ji moom dàq nañ ko Niger France léegi foofu dafa am problème léegi bëtam dana teguwaat ci mine uranium bi mu jënd fii Kédougou te mu jënd société bi amoon permis bi te mu tudd Uramine léegi ñoom dinañu teg bët fii moo tax ñun ñu war a waxtaanee vraiment li ñu am ak solo bi mu amal bitim réew bu rawatina France kon France wiiri dina ñëw fii pour uti uranium parce que tëjal nañ ko Niger te gisement bi mu am fii kenn exploité ko Areva lañ ko jox te Areva dafa changé sax tur jamono yi donc lii mooy ci tënk te bëri na lu ñu bàyyi ci ressources naturelles yoo xam ne mu ngi fi am ay njëriñ te mënuñu ko xóotal lool kon ma leen di ñaan rek su ngeen amee jot ngeen xool catalogue ressources naturelles yi ma leen partagé mu yaatu mu gën a yaatoo mu baax pour ngeen xam vraiment ni Sénégal dara manqué wu fi léegi nag li may daanelee mooy problème mu ndox tam ressource naturelle la ñu ngi sànni ci géej gi ci nord bi côté Ndar ak Fuuta fleuve Sénégal dex bi la cay déborder nawet ci ndox ñu ragal mu yàq dëkkaan yi day tàbbi géej dafa toll ci 23 milliards de mètres cubes ci ndox yoo xam ne dañ koy tàbbal géej tous les ans te déggoon ngeen fii projet canal du Cayor Ablaye Wade ñu woon sax ni projet canal du Bawol parce que ndox yooyu au lieu ñu koy tàbbal géej war nañ ko mën a wutal yoon lii ñëw Bawol lii ñëw Kayoor comme ni mu irrigué Waalo bu Fuuta pour ñi fa miin ñi fay bay ceeb ñoom roosewuñu ndoxu dex bi moo fay ñëw dañuy tijji vanne tëj vanne kese seen tool lool ñu tëj fépp am na irrigation yoo xam ne ci dex bi la jóge kon loolu yaakaar naa ni lu ñu war a dekkalaat la parce que ndox dafa am solo trop ci réew Touba rawatina problème am jàngoroom mooy ndox ñaari ndox bi ñuy naan ak ndox bi leen di sonal mooy ndox bu bon bi maanaam inondation bi ñaar yooyu mooy problème mu dëkk bi te yooyu wax dëgg yàlla am na ay solution yoo xam ni dañ ci taxawul rek voilà génne nañu ay milliards yu bari pour faj loolu te fajiwul mais mënoo di génnee tout le temps ay milliards pour faj jàngoro joo xam ne toujours day gën a tax donc loolu dafa laaj jàngat ak évaluation pour ñu fixé waat ay cap yu bees kon ndox tamit ñu ngi ci am benn projet bu nekk Dakar boo xam ne ndoxu géej gi la ñu bëgg a dindi xoromam pour mu nekk ndox bu lewet te loolu projet bu bon a bon la parce que usines yooyu day yokk xoromu ndoxu géej bi parce que xorom si ngay génnee ci ndox bi pour nit ñi naan ko da nga koy tàbbalaat géej léegi day yokk salinité ndox bi day yokk xorom si ndox bi ci dayoo boo xam ne 20 kilomètres ak lu ko wër yépp jën du fa dund loolu aussi lu mat a bàyyi xel la ci politique yu ñuy def kon maa ngi daaneel fii waxtaan bi di joxewaat kàddu bi di jéggalu ci ni mu demee parce que daanaka indi lu ma leen document mais projet pétrole Diourbel bi fii laa leen koy bàyyi pour ngeen xam ni li am feneen am na fi phosphate bi ñuy exploité Bambey tamit am na fi Sénégal yëpp daal li fi yàlla dëxëñ mu ngi ci répertoire bi ma leen jox ni te di ngeen ci gis li am Diourbel donc pétrole ni muy bindoo ni muy sosoo dafay yaatu goo xam ne ëpp na Sénégal parce que li ñuy wax bassin sédimentaire maanaam fi pétrole bi sosoo ay ati at ci gannaaw ba léegi mu nga commencé Guinée ba Mauritanie donc fépp Sénégal am na pétrole day fekk fii boo fi exploité pétrole fii Diourbel di nga jël ay tuyau mu dem ba port pour mën ko jaay bitim réew léegi nag boo gisee pétrole bu dem géej nga xam ni bateau yi dañ koy jël directement dem bitim réew bii da nga ciy teg loxo nii rek pour jëndanteeg jaayante mais doo ko exploité parce que day am ay surcoût
loolu rek moo tax li nekk Diourbel exploité wuñ ko mais bu fekkoon ni fii dafa am koo xam ni daf fi bëgg a def usine gaz wala usine boo xam ni dafay def pétrochimie comme maanaam soppi pétrole bi ay butéelu plastique yi ngay gis ci pétrole lay jóge yi yépp lu tuuti lay doon lu ñuy ëf donc bu fekkoon ni am na un industriel bu am xalaat boobu mën na wut permis am teenu pétrole am complexe pétrochimique am di liggéeyloo nit ñi ci loolu mais bu dee pour jaay bitim réew moom yaakaar naa ne yi nekk biir géej ñooy gën a dox. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñaanal yàlla mu yokk xam-xam bi te barkeel ko yaakaar naa thème biñ la joxoon te mooy li yàlla dëxañ ci suufu Sénégal képp ku doon teewlu jataay bi moo xam nga nekk ci biir jataay bi wala lu ko génn xam nga bu baax ci ne yàlla dëxañ na ci suufu Sénégal yu am solo koy xanaa li ku nekk di laaj mooy lan moo ñu ci teew jot kon ñu ngi sant yàlla bu baax di la gërëm ci thème bu am solo bi nga xam ne indil nga ñu ko ak njariñ yu bari yi nga xam ne génne nga ko ci. ngir njëkkanteeg waxtu wi daa mel ne laaj yi xaw naa bari ci turu kuréel gi noo ngi lay sant bu baax waaye noonu la ñuy sante bu baax a baax waa daayira Qurratul Ayni waa kër Serigne Souhaïbou Mbacké ci seen teewaay ci jataay bi ci njiital Serigne Abou Modou Habib ak Serigne Hamsatou Diakhaté ak Serigne Abdou Samad Silla noo ngi leen di sant bu baax di am mbégte mu yaatoo yaatu ci teew gi fekk ci jataay bi di ñaan yàlla mu fay leen te defal leen xéewal yu baree bari kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek dañuy jox oustaz sëñ Ahmad Mbaw mu jàllale li nga xam ne moo fi jot a xaj ci ay laaj kon bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci juróomi baat yi nu islaam boole te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. sëñ Clédor ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman ñu ngi lay sant bu baax waxtaan wi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe. képp ku déglu dana xam ne suuf si ndekete sunu borom dëxëñ na ci ay yàlla nan xam fi ni jaar ba mën koo jariñoo waaye daal ci turu muassasatu Wafa ñu ngi lay sant cant koo xam ni kawe na njot waxtaan wi li koy firndeel mooy dañu ni seedes mbay dàgg laaj yi firndeel na ko kii day laaj mercure lan mooy njariñam ak fan la jóge ndax ressource naturelle la moom mercure. asalaamaaleykum wa rahmatullah mercure ñaar la ressource naturelle la bu xaw a raar la njëriñam bëri na ci technologie yu xarala yi tamit bëri na ci maanaam haute technologie lañ koy gën a soxla mais nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo tamit ci ay mbirum xaalis ñu ngi koy jëfandikoo ci leneen loo xam ne scientifiquement du lu ko tax a jóg fàtte naa wax ni mercure boobu tamit am na Kédougou mu ngi ci répertoire bi ma leen partagel te kenn exploité gu ko ci lu ñu xam parce que ñoom permis yi ñuy délivrer dañ ciy bind or et substance connexe maanaam or ak lu ko wër xam nga loolu leerul donc mën nga exploiter sax zircon te doo am mercure te doo am permis pour exploiter mercure léegi loolu moo waral nag suñu texte yi
ñu war ko xoolaat parce que jaaduwul ñuy bind or ak li ko wër loolu dafa vague trop maanaam loo fa fekk rek mën nga ko yóbbaale te or rek nga am permis loolu moo nekk ci suñu licence suñu licence yi te loolu jaaduwul kon mercure am nañ ko fi te bëri na njëriñ ci technologie yu xare yi. jërëjëf mbokk mi nee na lay laaj pétrole bi ak gaz bi fan la war a mën a yóbbu Sénégal ci wàllu koom-koom. waaw ci wàllu koom-koom comme ni mu ko waxee li ci njëkk mooy gaz bi mën naa wàññi courant bi bu baax a baax parce que nee naa la ku doon fay 200 000 buy fay 10 000 loolu yëg na ko ci boppam ku daan fay 50 000 bu fekkee ni fayoo sax 5 000 bu mët loolu dafa mel ni économiser nga 45 000 loolu koom direct la ci poche yu nit ñi ñaareel bi gis ngeen fi ni yokk nañ fi gasoil ak essence 100 francs lu musul am kon pétrole bi ñuy exploité mën na tax essence beeg gasoil bi wàññeeku bu baax a baax rawatina nag usines yi lañ ci mën a defar ci xeetu plastique ak yooyu yëpp ak li muy jur ci liggéey yu bees yu bëri parce que dafa bëri lu mu mën a jur ci xeetu liggéey environnement pétrole dafa bëri lool njëriñ léegi nee naa leen pétrole du at ba at bés ba bés la bés bu ne day am lu muy dugal ci gafa Sénégal 100 000 barils par jour boo ko multiplier par $100 la muy jar la ñu ciy am chaque jour la ko Sénégal di am coow li kay mooy 18% à peu près lañ ciy am léegi loolu waaye bés bu nekk lay doon bu dee gaz bi 14,5 millions de mètres cubes rien que Saint-Louis lañ cay am dana jege 750 millions de mètres cubes bés bu ne par jour bés bu ne day dugg ci gafa Sénégal moo xam da nga ko jaay moo xam da nga ko jëfandikoo te loolu da nga koy jaay parce que am nga loo jëfandikoo kon loolu chaque jour dina indi devise xaalisu bitim réew ci biir Sénégal ci budget Sénégal mu des tamit nag dog bu mu njaam parce que lépp lu ñu am ci devise xaalisu bitim réew genn wàll gi France da koy téye nee na yee mooy garantie suñu franc CFA kon li ñuy séntu ci pétrole bi bu ñu ko jaayee ci dollar genn wàll gi tam France da koy téye de loolu tamit problème bu ñu war a régler la mais bëri na njëriñ ci économie bi plus maintenant exonération maanaam teggi bi ñu leen teggil taxes yi bu ñu ko dindee maanaam ñuy fay taxe loolu tamit day yokk ay junni milliards ci biir budget bi ci saa si yooyu yëpp yu mën a nekk la rawatina bu ñu xoolaatee taxes yi maanaam dindi 10% bi yokk ko. jërëjëf mbokk mi day laaj mu ni pétrole ndax bari na Sénégal. waaw pétrole bari na Sénégal parce que nee naa am na fépp Sénégal même Kédougou bi sax am na pétrole mais pétrole boobu day naqaree jot parce que Kédougou ay montagnes la nee naa région de Diourbel am na pétrole mais pétrole bi nekk géej da koy concurrencer parce que foog nga yóbbu ko ba port pour mën ko génnee bitim réew pour jaay ko day am solo rek bu fekkee ni am na ku koy exploiter fii di ko transformer fii mu jur liggéey bu boobaa dana am njëriñ loolu lu ñu mën a xalaat la donc Sénégal pétrole am bëri na mais gaz am moo ko ëpp Sénégal gaz la ko yàlla may pays gazier la ñun suñu doole mooy gaz te gaz moo gën a set pétrole donte pétrole moo gën a bëri njëriñ mais gaz moom lañu gën a soxla bitim réew ci jamono ji donc loolu mooy doole Sénégal maanaam gaz may fàttali rek ni may wax rek ne lu ma fàtte wax am na benn tuyau gaz boo xam ne dañ ko bëgg a jëlee Sénégal ba Europe pour mu alimenter directement Europe en gaz loolu ñu ngi koy séntu fii ak ñetti at loolu tamit lu mat a bàyyi xel la mais gaz la ñuy ëppale ko pétrole. jërëjëf Clédor Sène ci waxtaanu am solo ñuy fàttali ñëpp ni bu subaa incha allahu Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké moom la ñu àndal ci jataay bi war koo tëj nag muy waxtaane sunu mag ñu baax ñi ak fiñ jaar ba taxawal lii ñu taxawal suba ci la ñuy yëkkati jataay bi ba déwén ak jàmm ki da doon laaj nee na feeraayu téléphone yi ñuy jël asalaamaaleykum wa rahmatulah أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا